bul julee takkusaan fudul ca Bani Xurayza ñu ci des it seenu dégg may leen ni yonente bi loolu bi mu koy wax dafa bëgg ngeen bañ a yeexamte gaaw jóg dem waaye waxtu julli bu jotee dañu ko war a julli ñenn ñi jullee ci yoon wi ñenn ñi takkusaan ginnaaw gi lañ ko julli waaye yonente bi yedd ci kenn ci ñoom taxul mu yedd ci kenn ci ñoom ci ñaari dégg yooyu noonu la arma bi jógee mat ñetti junni nit ba àgg Bani Xurayza daal di leen di encercler wër leen bi wër gi taree ba tar ba yàlla def tisaangi ci seen xol ñu yónnee ci yonente bi ñu ko yabalal ma Aba Lubaaba ñu diisoo ak moom ndax Abu Lubaaba boobu seen ba ànd ndoloon am na lu mu jaxasoo nag ñoom daal ba ay alalam ak doomam sax ñu ngi woon ci seen biir région boobu yonente bi yabal na leen Abu Lubaaba ba mu ñëwee góor ñi ñëw jigéen ñaa xale yëpp di jooy ci kanamam mu am ci ñoom yërmande moom Abu Lubaaba ñu ne ko aw loo gis ndax defi woon dañoo war a wàcce dugg ci biir ate Muhammad maanaam jox ko suñu bopp rek ba xam lu mu ci ate duñ leen waaw waaye duñ leen wax waaw da ngi fa loxo bi junj boole gi di leen wax leen waaw waaye bu ngeen duggee mu ren leen ray di leen def dañ junjee loolu bi mu ko defee rek la toq ci xelam ni war na yàlla war na yonente ba mu fa jógee dafa daal dem Madina direct dem ci biir jàkk ja daal di yeewu boppam ci kenn jàkk ji daal ni Bani Xurayza dootuma fa demati mukk ndax ginnaaw fala suuf sama waree yàlla ak yonente bi dootuma fa taxawati te fii may yeew sama bopp yi yonente bi képp moo fi mën moom mu fiy jële ba muy yeewu ci boppam daal du ma fi jóge yonente bi mu yeexee ñibbi si ñu laaj ko mu laaj ci ni waaw moom yàgg na foofee mu demoon ñu wax ko lam def ndax dañ ko laaj ni ko ndax mën nañoo dugg ci wàcc ci atab Muhammad mu leen waaw ba noppi junj leen ni leen waaye agré leen daal di junj jëm ci bëli woon leen ni waaye bu ñu wàcc agré leen yonente bi daal bu ñëwoon dama jéggaloo ko yàlla waaye ginnaaw dem na ba def lam def nag du ma ko yeewi te du yàlla moo ko tuub moo ko jégal bu ko yàlla jégalu daal du ma dem di ko yeewi waaye teewul lim leen di junj ak rey teewul ñoom yaxoot yooyu dañoo mujj wàcc ci atab yonente ndax pexe amatu bi ñëwee ne ko ñoo ngi nii yonente bi digle ñu yeew leen kenn ku ne dañoo fab say loxo yeew ko ba mu dëgër yeew góor ñëpp jigéen ñu dajal leen ber leen keneen léegi girut Aws daal ñëw ci yonente bi ni ko yow kat la nga defaloon Banu Xaynuqaa muy jégal nga leen ñu dem te ñooñu ñoo féete woon ak suñu mbokki Xasraj yi te ñun ñii la ñu féete kon dañoo bëgg nga jéggalal ñu leen comme na nga jéggale woon Banu Xaynuqaa yonente bi ñu leen ndax su àtte bi nekkee ci loxol kenn ci yéen dana leen neex ñu ne ko waaw mun leen teg naa ko ci loxol Saad ibn Muaaz lu mu ci àtte rek ñu ne ko waaw loolu kay d'accord nañ ci yonente bi yónnee ci Saad ibn Muaaz boobu ma nga Madina fekk dafa amoon ay gaañ ñu gaañoon ci xarab Xandaq boobu ba tax ñëwut léegi ñu dem ñu war ko ci am mbaam andi ko yooyu ñu ngi ko wër noonu ñëpp naa ko na nga fexe ba def ci lu rafet ndax yonente bi muy lay bàyyee àtte bi lépp dafa bëgg nga rafetal si diggante ñoom mu ne cell tontu leen ba coow la bare bu bare buñ leen xanaa Saad moom Saad day jamonoom teew na mu waratee bañ a ragal aw yeddeel ci yàlla mbaa mu di ci bëgg aw tàgg tontu loolu la leen tontu ñenn ñi la neex kon kii da leen di rey daal di dem Madina tàgg yaxoot yi ñu rey nañ leen bi ñu agsee ci yonente bi sansom mu ne yonente bi ni jóg leen gàttandu seen sang bi ñu wàccee Saad ku am yaram la woon te doon ko taaru muy te dal léegi ñu yaat na ko ñii kat yonente bi ci sab atte la leen wàcce naan loo ci atte rek mooy wéy Saad dañ leen sabab atte mooy wéy ci ñoom ñu ne ko wax mu ne mooy wéy ci jullit yi ñu ne ko wax mu ne mooy wéy ci ñi nekk ci wet gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk warmaal gum ko warmaal nag moo tax mu ne wet gi waaye gëstuwoo fa sax yonente bi ko waaw ak ci man ak ci sama kaw mooy dox ci man mu ne li ma atte ci ñoom mooy góor ñi nañ leen rey jàpp jigéen ñi gone yi séddale àll yonente bi lii mooy atte bi yàlla atte ci kon ñoom ñoom dañu leen a dajale def ay ngaare ca marché Madina ñu am na ñu ni juróom-benn téeméer nit lañ jëm juróom-ñaar téeméer am na ñu juróom-ñett lañ jëm juróom-ñeent téeméer waaye ñoom ñëpp dañu leen rey ba ñu leen di rey di def saa bu ñu jëlee mbooloo yóbbu rey leen léegi ñu wax seen kilifa bu waaw lu xew kilifa gi leen yéen du ngeen xel lu mukk ñu saa bu ñu leen jëlee yóbbu te kenn du leen saar dañ leen di rey yéen ko tey dañ leen di rey
waaye noonu la ñu leen rawee ñoom ñëpp di yahudi Bani Qaynuqa xare boobu ñu ngi amoon ci weeru Sul Qiada ci atum juróom ci gàddaay ginnaaw xare boobu am na ay yónent yu bari yónent yu yónnee mooy ba ci jëkk mooy sariyatu Muhammad ibn Maslama mu ngi ko yebal ci weeru Muharram ci atum juróom benn ci gàddaay gi xaswatu Bani Lihyaan ñooy ñi rayoon fukki saxaaba yooyee ca Rajia dafa yonent bi sallam ci Jumaadal Ula ci atum juróom benn ci gàddaay gi li jóg dem di xare ak ñoom waaye dañoo daw làqu ci biir doj ji ba jàppuñ ci kenn bu ñetteel bi mooy sariyatu Ukasha ibnu Muhsin moom itam yonent bi daf ko yebal ci Zil Qassa ba jees mooy sariyatu Muhammad ibnu Maslama ba tey beneen la moom itam